salaamaaleykum suñu mbokk technicien yi ñu ngi leen ziar leen bëggee ak clients yi yéen ñëpp waaw parce que cas bi ñun ñëpp ko bokk souffrance bi ñun ñëpp ko bokk waaw lii nag doy na waar trop même pas 15 jours fil 1.5 bi doon jar 14000 ñu xëy un bon jour gars yi di ko jaayee 17000 doy na waar donc ñu gis ne tamit 2.5 bi LCS bi 2.5 bi mu ngi jar 27000. ok bu ñu ñëwee ci rouleau câble HO7VR mooy 6 mm bi ñu koy jaay léegi 60000 donc prix yi vraiment ni mu yéegee dafay jéggi dayoo quoi en fait Sénégal ñu ngi wax rek mais duñu wax ci prix matériel prix fil yi quoi xoolal 1.5 bi mu ngi 17000 1.5 bi nga xamante ne même pas 2 ans mu ngi doon jar 11500 jékki-jékki dem ci 14500 jékki-jékki yéegaat tey mu ngi ci 17000 dafa gaaw quoi en fait bon te lii ni nag après day gën a metti liggéey bi parce que léegi contrefaçon bi day gën a dugg parce que clients yi wala boog fournisseurs yi nañ dem ba benn moment dañuy am problème dañuy obligé di dugal ay contrefaçon donc lii baaxul ci dëkk bi baaxul ci Sénégal vraiment baaxul fenn en fait waaw cher na trop donc léegi ñun faute bi xamuñu ci gouvernement bi la ci commerçant yi la wala taxi cher doo comprendre vraiment loo xamante ne une semaine mu ngi doon jar 14000 tey muy jar 17000 léegi quincaillerie yi bu ñu ko jëndee xam nga ñoom dinañ ko jaayee 18000 wala 19000 wala 17500 parce que fii vraiment dëkk bi les prix ne sont pas réglementés vraiment lu neex waa jaayee tamit. donc lii nii doy na waar waaw deux fois nu mu tuddati deux fois 1.5 mu ngi jar 50000 wala ou plus câble bi 3 fois bi moom waxuma la sax donc du coup gars yi après TH yi ñi koy jënd par exemple quincaillerie bu koy jënd bu jëndee TH bi léegi TH 6 mm bi boo moytul dina ko jaayee léegi mètre 800 wala mètre 900. 3 fois 2.5 bi rek mètre léegi 1000 francs lay jar jëm kaw donc il faut ñu xoolaat lii il faut gars yi xoolaat lii waaw vraiment metti na.